képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين الباب التاسع في البيع tey kon ñu ngi tàmbalee ci buntu juróom-ñeenteel bi li muy jàngale mooy jaay jënd ak jaay nag la ca doon cosaan mooy ak dagan aslul bay'i mooy al ibaha jaay dafa nekk lu dagan cosaan mën naa am nag wujub gaar ko mu dem ba nekk lu war suñ nee dagan mooy sañ ngaa jaay sañ ngaa bañ a jaay loo ci def baax léeg-léeg nag mu nekk wujub nga xam ne jaay gi moom sañ bañ la lu mel ne jaay aw ñam ku loru kooku dafa nekk lu war su nit loroo ci lekk yow nga yor lu mën a jëfandikoo kooku jaay gi nga koy jaay lu war la kooku sañ bañ la mën naa nekk it mën na koo gaari li ñuy tuddee karaha mu nekk njaay moo xam ne dañ ko sib njaay muñ sib lu mel ne jaay muus dañoo sib nga di ko jaay walla jaay ndegment moom it dañoo sib nga di ko jaay ndegment mooy rab boo xam ne dafa amub sell tey fàdd moroomam mooy rab yi ne ci àll bi tey fàddee te ami sellu yooyu nga jaay leen moom it dañ ko sib mën na koo gaari li ñu tudde alxurma maanaam ak araam lu mel ne jaay lu ñu tere loo xam ne sharia dafay aaye ñu jaay ko loolu su boobaa day araam kon jaay léeg-léeg mu nekk lu dagan léeg-léeg mu nekk lu war léeg-léeg mu nekk lu ñu sib léeg-léeg mu nekk lu xaraam wala hu ñeel na ko moom jaay salaasatu arkaanin ñetti ponk al awalu aji njëkk ja maanaam ar rukunul awal maa mooy loo la nga xam ne yadullu dana tegtale ala rida ca gërëm looga min qawlin ci ay wax la ci njëkk mooy loo xam ne day tegtale ak d'accord ci diggante kiy jënd ak kiy jaay ponk boobu mënta ñàkk faw ñu teg loo xam ne day wane ne kiy jaay d'accord na ci lii kiy jënd d'accord na ci lii ka xawlil baa'i ni ki waxi aji jaay ji bi'tuka jaay naa la wa qawlil mushtari ak waxi aji jënd ji ishtaraytu jënd naa kiy jaay su ne jaay naa la téléphone bii ci fukki junni kiy jënd ne ko jënd naa sa téléphone bi ci fukki junni yooyu yi nga wax loolu wax la joo xam ne tegtale na ne ak d'accord am na seen diggante ñoom ñaar aw fi'lin wala jëf wax ji mën naa bañ a am ba noppi jëf ñëw taxawaay boobu jëf joo xam ne day wane ni ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ kal mu'atati niki ak jokkalante su fekkente ne da ngaa yor boutique di jaay ñëpp maasa nga xam ne almet moom juróom lay jar man ma ñëw ci boutique bi soxla ak almet ñëw fekk fi nga ko teg ma jël almet gi yaa ngi may gis tegal la fa juróomi dërëm yaa ngi may gis waxuma dara loolu dañuy wax ne kon léegi jëf am na joo xam ne wane na ni d'accord nga ci li ma def moog mu ñëwoon ne la jaay ma almet gi nga ne ma juróomi dërëm laa koy jaayee ma yëkkati ko jox la ko ñëwee benn at jokkalante bu amee rek wala ma ñëw jox la ko joxoñ la ko nga jox jëkkati almet gi jox ma ko su boobaa jëf la joo xam ne moog ñu waxante ko ñooyem benn at kon ponk bu njëkk bi mooy luy tegtale ni d'accord am na ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñooy jënd ak a jaay loolu nag mën naa doon wax mën naa doon jëf lu mu ci mën a doon baax
même bu fekkonte ne ñaar ñëpp kenn ki daa wax te kenn ki waxul waaye dajjiwul wax ja su boobaa ba tey dañu jàpp ne kon jënd ak jaay la ndax ñoom ñaar ñëpp mën nañoo waxante ñoom ñaar ñëpp mën nañoo maase noppi kenn ki mën naa wax te keneen ki du wax ndax mën na maa ñëw jël almet gi ne ko jënd naa almet yi teg fa juróomi dërëm yi dem mu ne ceel loolu man maa wax man mi jënd du tee su boobaa dañuy gis ne loolu ak d'accord la loolu mooy ponk bu njëkk bi ci jaay azani ruknu zani ponkum ñaareel bi al aaqidu mooy aji fas ji maanaam kii fas njaay mi li tax njaay mi fasu loolu nag day làmboo kiy jaay ak kiy jënd moo tax mu ne wa huwa moom al baaiu wa huwa moom aaqid bi al baaiu wal mushtari mooy aji jaay ji ak aji jënd ci ñoom ñaar dafa am ay sart yu war a daje ci ñoom lii tax njaay mi fasu maanaam kiy fas njaay mi maanaam ki koy fas mooy kiy jaay ak kiy jënd kiy jaay dong mënu koo fas kiy jënd dong mënu koo fas seenu d'accord ñoom ñaar mooy tax mu fasu ñoom ñaar ñi nga xam ne nag ñoo koy fas ba mu fasu dafa am ay charte yu war a daje ci ñoom moo tax mu ne wa yushtaratu des na sart fi sixati bay'ihi ci wérug am njaayam an yakuna mu nekk mumayizan di aji ràññee kiy jaay balaa njaay maa mën a wér day fekk moom mii jaay mu nekk mumayiz mooy koo xam ne ràññee na am xelam mat na sëkk ba mu xam-xàmme gone gu xàmmewul dara su jaayee njaay ma du fasu wala boo jëndee marchandise ci gone goo xam ne nekkul mumayiz kooku moom njaay ma fasu moo tax mu teg ca ne falaa yanaqidu du fasu bayu gayrihi njaayum kudul aji ràññee wala shiraauhu du ceegi ne ak jëndam maanaam ku nekkul mumayiz maanaam gayru mumayiz su jaayee du wér bu jëndee du wér kooku nag la tax nekkul mumayiz benn li sigarin ngir ak ndaw mën naa am daa doon gone aw junuunin wala ak ndof maanaam am xelam moo manqué aw sukurin wala mandité aw naxwi dalika wala lu mel noonu yooyu yëpp lu ci mën a am su boobaa xayru mumayis la bu jaayee njaay mu du wér koo xam ne dafa tàggoog sagoom àndoogum xelam soo ñëwee jënd ci moom wala nga ñëw jaay ko dara loolu wérut su dee gone goo xam ne xàmmewul soo ñëwee jënd ci moom wala nga jaay ko dara loola wérul su dee koo xam ne dafa màndi wala koo xam ne dafay crise dafa maanaam mi ngi dox ànd akum xel waaye xel mi dafa jaxasoo soo jëndee ci moom wala nga jaay ko jaay ma wér kon dañuy bëgg na nekk mu mayis moom benn ngo wala yalzamu du war al bayu njaay ma illa min mukallafin dare mu bàyyi ko ci mukallaf dañuy bëgg njaay mi moom ki koy jaay na nekk mukallaf mooy kuñ togg jëf kon ku am xelam manqué wala mu doon gone dégg nga wala mu tàggoog sagoom wala sax mu doon koo xam ne dañ koo forcer ca la muy def njaay ma du wér njënd ma du wér su dee koo xam ne nag charia moo ko ca forcer moom njaay ma dana wér charia moom lépp loo xam ne forcer na la ci def ko soo ko defee dina wér ki ñuy forcer te du wér moom mooy ki nga xam ne nit a ko ëpp doole rek forcer ko ci jaay loo ko lu mu bëggut a jaay wala jënd loo ko lu mu bëggut a jënd su boobaa loolu du wér asaalisu ponkum ñetteel bi almaquudu mooy la ñuy fas alayhi ci moom la ñuy fas loolu day làmboo ñaar wa huwa moom alzamanu wal musman mooy njëg gi ak la ñuy njëgal mooy la ñuy jënd ci boppam la nga xam ne ci la ñuy def njëg ñaar yooyu dañuy am ay charte ndax ab jullit du caa gën lu ko neex jaay am na lu mu sëñ te jaay ab jullit du caa gën buy jënd dara lu ko neex mu fayee ko am na lu mu sëñ te fayee kon ni nga xamee ne ponkum ñaareel bi daa aju ci aji fas ji tam làmboo ñaar muy kiy jaay ak kiy jënd ponkum ñetteel bi dafa aju ca la ñuy fas mu làmboo ñaar muy njëg gi ak marchandise bi wa yushtaratu des na sart fiihimaa ci ñoom ñaar mooy njëg gi ak marchandise bi maanaam li ngay jënd ak la nga koy jëndee des na ci sart xamsatu shuruutin juróomi sart at tahaaratu ba ci njëkk mooy laab li ngay jënd na nekk lu laab la nga koy jënde na nekk lu laab fala yajuusu du dagan bayu najisin jaay aji am sobe
bayu najisin jaay aji sobewu wala jaay sobe ci boppam kala azirati niki ay nefere kooku sañu su ko jaay bayu najis mooy loo xam ne dafa maanaam sobe la kenn suñu ko jaay wala mutanajjis du caagi ne aji sobewu loo xam ne nekkul sobe waaye sobe da caa tàbbi ba jaxasoog moom ba noppi laa yumkinu du jàppandi tathiruhu ak laabalam ka sayti ni ki diw maanaam diwlin ba ci sobe xasee tàbbi ba jaxasoog moom kooku mu ne surtout koo séparé wal intifaau akuk jariñoo bihi ci moom intifaan ak jariñoo shar'an ci sharia loolu ci sart yi la bokk maanaam bi mu waxee ci loo xam ne dafa sobe maanaam sobe la wala lu am sobe ba xamal la ni maanaam kenn suñu koo jaay kenn suñu koo jënde dara it nag maanaam li ngay jaay mu nekkee sobe du baax bu dee lu am sobe du baax la ngay jënd su fekkente ne laab na waaye njëg gi nga nar a joxe mooy sobe wala muy lu am sobe du baax masalan su ma yoroon xaalis mu laab ma ñëw di jënd la may jënd doon sàngara nga xam ne sobe la su boobaa du baax su fekkoon damaa ñëw di jënd loo xam ne lu laab la ma ñëw bëgg a jënd dugub wala am soow man bëgg laa fayee sàngara ba tey du baax kon njëg gi ak la ngay jënd yëpp na nekk lu laab ba ca dolli ko mooy na nekk loo xam ne des na ko mën a jariñoo ci sharia fala yajuz du dagan moo tax mu ne wal intifaa ak jariñoo bihi ci moom intifaan ak jariñoo shar'iyan buy ko jóg sharia waxuñ rek nga mën ko jariñoo déedéet waaye na fekk mu doon loo xam ne sharia am nangu na nga jariñoo ko lañ bëgg a wax fala yajuz du dagan bayu muharramil akli jaay lu ñu araamal a lekk kal farasi ni ki fas wal baxli ak berkelle wal ximaar yi ak mbaam ida ashrafa ndeem sapp na alal mawti ci dee fas wu dem ba nga xam ne dee rek ko dese kooku daganul nga di ko jaay ndax sa mënee sutu ko jariñoo shar'iyan fas wuy dund mën nga ko jariñoo ndax mën nga ko takk mën nga cee liggéey waaye bu demee ba dee des ci mënee sutu ko jariñoo ndax duñ ko lekk mbaam noonu mberkelle noonu wa adamu nahyin ñàkk a tere warada rod na fi aynihi ci jëmm ja maanaam jëmmi fas wi déedéet maanaam li ñuy jaay loolu beneen charte la maanaam li nga xam ne moom la ñuy jaay wala la nga xam ne moom nga koy jënde na doon loo xam ne jëmm ja nekkul loo xam ne sharia daf koo tere na doon loo xam ne jëmm ja nekkul loo xam ne sharia daf koo tere fala yajuusu du dagan bay'ul kalbi jaayub xaj kooku du dagan doonte sax yoon may na la nga yor ab xaj ngir mu di la sàmmal sa jur yoon may na la nga yor ab xaj ngir mu di la rëbbal yooyu yëpp yoon may na la ko waaye nag taxul mu dagan ci yow nga dem jëndi xaj boobu wala nga jaay xaj boobu sañoo ko jënd sañoo koo jaay loolu day lu ñu tere ci sharia waaye nag boo ko amee moom man nga koo dañuy dem sax ba dañuy wax ne bu fekkoon nit da koo am yor ko ci këram nga rey ko danga koy fay dañ koy xayma nga jox ko xayma ja waaye du la ko jaay maanaam du joxe njëg waaye dañ koy xayma nga joxe xayma ja wal xudratu ak man nga ala taslimihi man nga ne kàttan nga ala taslimihi ci ak joxeem la ngay jaay dañ cee sart na doon loo xam ne bu ngeen déggoo nga mën koo yëkkati teg ko ci loxo kenn ko jaay na doon lu ñu mën a jébbale falaa yajuuzu dagat bay'ul aabixi jaay jaam buy aji daw ab sangam jaam bu daw xamuñ ci moom dara xamuñ fu mu nekk kooku jaay ko dëgganut walal bairi du caagi ne giléem nga asharidi nga aji dàngan giléem gu réer ne ci àll bi ñu di ko wër mënuñ koo gis xamuñ fu mu nekk kooku ba tey jaay ko dëgganut was samaki ak jën wa filma ci biir ndox ma jën wu nekk ci biir ndox
jaay ko dëgganut. xëti mu naaw ne ci kaw jaww ji jaay ko dëgganut. li ngay jaay moom na doon loo xam ne nga koy mën a jébbal borom. wal ilmu ak xam nga bi kullin ci képp mina samani ca njëgg wal musmani ak la ñuy njëgal. bokk na ci sart yi nga xam ne dañ koo sart ci la ñuy jënd ak la ñuy jaay mooy ñaar ñiy fasante kiy jaay ak kiy jënd ñoom ñaar ñëpp nañ xam ne li ñuy jënd kat lii la, xam nañ nam toll. ñoom ñaar ñëpp nañ maase xam ne njëg gi tamit lii la, xam nañ nim toll, bu ci kenn umpale dara. moo tax mu ne fal jëxlu réere ga bihima ci ñoom ñaar aw bi ahadihima wala ci kenn ci ñoom ñaar mubtilun aji yàq njaay ma la. su fekkente ne nag am na ci loo xam ne ñu ñaar ñëpp kenn xamul nam toll, masalan li nga may jaay moom xam naa ko nga xam, waaye li ma koy jënde man xaw ma num toll, yow xamoo num toll, su boobaa loolu njaay bi du wax. wala bu fekkee li may jënde xam naa ni mu toll, xam nga ni mu toll, waaye li nga may jaay lañ xamul nu mu toll, su boobaa njaay mi du baax. loolu nag mën naa am ci anam yu baree bari, ndax bu fekkente ne nit daf lay jaay marchandise moo xam ne marchandise mu leer la, nga war koo fayee loo xam ne am nga ko waaye xamoo ko nu mu toll. masalan damaa yor ngooñ xam ngeen ngooñ, damaa yor ngooñ moo xam ne ma ngi ca tool ya, ma ñëw di jënd ci yow kër wala may jënd ci yow ab oto wala may jënd ci yow dara, ne la mën naa la ko fayee ngooñ. li nga may jaay moom xam nga ni mu toll, xam naa ni mu toll, waaye ngooñ ma ne ñun xamaguñ nañ la toll nan la toll. xam naa ne moom am naa am ngooñ, nattaguñ ko, xamaguñ nu mu toll. su boobaa loolu du dagan, day aajowoo ñu xam ko. bu fekkente ne lu ñuy sol ci saako la, ñu sol ko ba xam ñaata saako la mu doo ko dagan, waaye xamoo nam toll ba na bëgg ko jënd, loolu su boobaa du dagan. mook ma ñëwoon di jënd si ci yow loo xam ne am nga ko waaye xamoo nu mu toll, man mi koy jëndit ma bëgg koo jënd te xaw ma nu mu toll, loolu ba tey du dagan. dugub joo xam ne peese wuñ ko, xam nga ne am nga dugub ci sa kër, ma soxla ko, nga ne ma mën naa la koo jaay ci nangam la fa nekk, waaye la fa nekk mënoo maa wax ñaata kilo la, mënoo maa wax ñaata barigo la, ma ne mënuma koo xam, mu bëgg koo këdd noonu jënd ko, loolu su boobaa du dagan, day aajoo ñu xam ko. moo tax bu fekkente ne kenn ki moo ko réere, bu fekkente ne man xam naa li ma lay jaay ni mu toll, waaye yow xamu ko, te yow li ngay jënde ñun ñaar ñëpp xam nañ ko, su boobaa du dagan. moom bu ñaar ñëpp maasee umpule wala kenn ki umpule ñoo yem benn àtte, du dagan. li may jënd daal na leer nañ, man daal téléphone bii laay jënd, yow xam nga ne ab téléphone la, xam naa ne ab téléphone la, marque bi xam nga ko, xam naa ko. li ma koy jëndee it xam nga ne fukki junni laa la ciy fay, ñu ñaar ñëpp dara umpuñu ci, su boobaa buñ jëndantee bu sartee ca des dajee rek njaay mu baax. moom la lay jox misaal nag ne la mislu an yashtari kem bu jëndee bi zinati xajarin ci màndaxew doj majhulin wudi wuñ réere wa turabi sawaaxiina ak suufus tëgg yi. sawaaxiin mooy tëggi wurus yi, suufus or nga di ko jëndee doju or woo xam ne ñoom ñaar bu ñu leen màndaxe woon mën naa am doj wi moom xam nañ poids bi nu mu toll, mais suuf si mënuñ koo xayma. sungufus or maanaam suufus or tëgg yi dañ koy am ak suufus xaalis. léegi nag man li ma lay jox doju or la, yow li nga ma war a jox sungufus or la, doj wi xam nañ poids bi mais sunguf si xamuñ nu mu toll, loolu su boobaa du dagan. ndax loolu yi ci daje daa bari, ndax sunguf si moom benn xamoo ba xam or kese la wala déet, xamoo ba xam rax nañ ci dara am déet. ñaareel ba it xamoo ba xam nan la toll, ba xam gën naa bari li ma lay jox wala gën naa néew li ma lay jox. day aajowoo daal mu doon loo xam ne xarar du ci am. xarar nag mooy loo xam ne lu wóor a dee ngi ci, loo xam ne mën nga cee dugg ba ci biir gis ci ak woro, mën nga cee foog loo xam ne dem ba ci biir gis ci lu mu wuuteeg la nga cee foogoon. asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi, képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. jërë ngeen jëf.